واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالحين من الخيرات يا الله ثبت يقيني في حلب بلا وجل حتى أحب بحق حق يا الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ginnaaw bu ñu sante sunu boroom di julli ci alayhi salaatu wassalaam ñoo ngi leen di nuyu nuyób lislaam te di leen siyaar di jiital ci nuyób ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Basiir di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ak mboolem xalifa généraux yi nekk ci réew mi rawatina taalibe yi gën a farlu ci liggéey bi di siyaar waa dëkk bi yépp di jël nuyoo beeg siyaar bi teg ko ci loxol imaam mu mottali ñu ko ci mboolem jullit bu yeewoo ci dëkk bi waaye di siyaar waa dayra bi yépp muy dayra Safinatul Amaan di ci jiital jëwriñ général Sëriñ Ndonga Njaay xam ne tey la yàlla dogal ñu ñëwaat fii ci dëkkam comme niñ ko baaxoo defee de ci dëkk yi nga xamee ne ñoo aju ci liggéey bi waaye di ziyaara mboolem sellir bi nga xamee ne ñoo féete fale ca Ndakaaru di ay jàmbaar lool ci liggéey bi waaye di ci jiital jëwriñ Sëriñ Ibrahima Jenn mu yóbbaale mboole membre bu féete foofu comme ni nu ko baaxoo defee fukki fan ak juróom yu ne ñu dem ci dëkk yi nga xam ne ñoo aju ci daayira Safinatul Amaan bu Tuuba Bawol jàng fa alquraanul karim ak durus fa lenn ci ay xasida waxtaane lenn ci sunu diine di jaajëfal nag kuréel bi nga xamee ne ñoo bàyyi léegi di kuréel al Safinatul Amaan di leen jaajëfal ci njàng mi di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala fépp fu ñuy dégg kuréel kat yàlla ngeen faaw xa ñooñ ndax mën na ne mag ñi rek lan toppal tey xel a koy def pas-pas a koy def pas-pas boobu nag yàlla la ci sëriñ bi jox lu kawe seeni njort te bu leen ko joxee yàlla bu leen ci gis seen bopp yàlla bu leen ci naagu suñu borom mën na ko yàlla na ko def ci barke jataay kon ñu njëkkante waxtu wi ginnaaw bi nga xamee ne kuréel bi bàyyi na li ñu tënkoon ci programme bi mooy bu kuréel bi bàyyee ñu jox sëriñ Ibrahima Diouf Ndar mu def ab soññee ci alxidma wala hadiya ndax loolu mënut a ñàkk ci jullit rawatina taalibe waaye sunu mbokk mi di sunu wëllëre di doomi làmbaay dafa am lu mu waajaloon daayira bi ci ay abiyaat moom la bëgg a jàllale moo waral loolu ñu ko ci soxu ndax ñambaas yàqute bi yére kon bismillah sëriñ bi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli barke borom Tuuba barke borom Daaru kuli bawal bawal jëwal ñu ànd ñun te dem bawal yeesal la mag ña def bawal ngir Bàmba mi ñu fa taral kuli bawal bawal ñëwal ñu ànd ñun te dem bawal yeesal la mag ña def bawal ngir Bàmba mi ñu fa taral kuli bawal bawal ñëwal ñu ànd ñun te dem bawal yeesal la mag ña def bawal ngir Bàmba mi ñu fa teral ku di bawal bawal te gëm bawal jógal ñu dem fa tam jëfal fa Seex Bàmba mi xam la muy bége sa biir bawal ku di bawal bawal te gëm bawal jógal ñu dem fa tam jëfal fa Seex Bàmba mi xam lu muy bége sa biir bawal ku di bawal bawal jógal ñu ànd dem bawal jëfal fa Seex Bàmba man teral këram ga nekk ci biir bawal
ku dib bawal bawal jógal ñu ànd dem bawal jëfal fa Sayxi Bamba man teral këram ga nekk biir bawal waa fédération tundu lam mbaaye ñi ànd bokk jom te boole ñoom seeni dërëm fa séena faa jëfal bawal waa fédération tundu lam mbaaye ñi ànd bokk jom te boole ñoom seeni dërëm fa séena faa jëfal bawal seen yitte mooy la mag ñi jëf ba dem ñu ànd ñoom di jëf daldi ko sof te seeni jëf kon digg leen sof ñu jëfal seen yitte mooy la mag ñi jëf ba dem ñu ànd ñoom di jëf daldi sa sof te bañ ko cof kon digg leen sof ñu jëfal Seex Bamba mbër ma jara jëfal te yàgg koo jëfal bawal kon digg leen ñu koy jëfal ba ñépp xam fanay bawal Seex Bamba mbër ma jara jëfal te yàgg koo jëfal bawal kon digg leen ñu koy jëfal ba ñépp xam fanay bawal Seex Bamba daa siggil bawal Seex Bamba daa sagal bawal Seex Bamba daa teral bawal kon Babacar yow mii woyal Seex Bamba daa siggil bawal Seex Bamba daa sagal bawal Seex Bamba daa teral bawal kon Babacar yow mii woyal mbooloo mi nag seen jubluwaay laa bëgg wax moo tax ma way ngir ku xamul ba dégg way nga xam la nekk biir bawal mbooloo mi nag seen jubluwaay laa bëgg wax moo tax ma way ngir ku xamul ba dégg way nga xam la nekk biir bawal toolub sëriñ bi nag du gooy ak gàncaxam mukk du gooy nan farluwaat te bañ a tooy nañ koy jëfal lu yiw bawal toolub sëriñ bi nag du gooy ak gàncaxam mukk du gooy nan farluwaat te bañ a tooy nañ koy jëfal lu yiw bawal jumaam ja yéene nañu am xéewal ba yeesalaat ko tam këram gën a ñu def ca jom ba yeesalaat ko waa bawal jumaam ja yéene nañu am xéewal ba yeesalaat ko tam këram gën a ñu def ca jom ba yeesalaat ko waa bawal jumaam ja yéene nañu am xéewal ba yeesalaat ko tam këram gën a ñu def ca jom ba yeesalaat ko waa bawal ngir ku fa ñëw xam ne këram manees na fa sàkkoy ngërëm ñun ñëpp yàlla am ngërëm ci Seexi Bamba fii bawal ngir ku fa ñëw xam ne këram manees na fa sàkkoy ngërëm ñun ñëpp yàlla am ngërëm ci Seexi Bamba fii bawal ku bëgg bokk nag ñëwal te jënd carte tey doxal sart yi ndax mu jàppandal liggéey bi ni yéene bawal ku bëgg bokk nag ñëwal te jënd carte tey doxal sart yi ndax mu jàppandal liggéey bi ni yéene bawal ku bëgg bokk nag ñëwal te jënd carte tey doxal sart yi ndax mu jàppandal liggéey bi ni yéene bawal ridan wa rahmatan min allahi badi xayru min jama fi maa ngi